pour ñu dajale ñëpp ñi nga xam ni dañu bokk si li ñu wax rek mutualiste yi ñoo fi daje pour waxtaan si seen statut ak règlement intérieur pour gën a ñoŋal seen li ñuy wax li ñuy wax mutuelle si Sénégal mutualité daal. Donc loolu la ñu bëgg defar te texte yooyu lu am solo la parce que cadre juridique dafa am solo man dama koy wax toujours l'élément juridique est très important dans une gouvernance parce que loolu mooy lier vraiment les acteurs donc ñi ngi fa te gis nañu participation bu am solo autorité administrative yi autorité locale yi autorité ñi xam ne mutualistes yi ak équipe bu CMU bi ñu ngi si diñ jàppale bu baax a baax. Participé naa ci mise en place renouvellement de 5 mutuelles sur les 6 que compte le département de Kër Massar ñi nekk ci département Kër Massar wax dëgg yàlla nekkoon jamono occasion bu baax bu tax ñu jàng si lu bëri am nañ ci jàngat gën nañu xam lan mooy mutuelle lan mooy seen fonctionnement mais ñu gis ne tamit mutuelle yi dox ak yi nga xam ne dañuy sox wala dañoo am jafe-jafe surtout li jëm si wàllu cotisation ci wàllu adhésion yi jàng nañ ci lu bari tey nag ñu ngi fii pour jeexalee ko pour préparer def benn mutuelle départementale bu am doole boo xamante ni mooy nekk ci département Kër Massar mu nekk mutuelle bu professionnel ànd ko nag ak yeneen 6 mutuelles. ñu ngi fi depuis démb en tant que mutualiste pour waxtaan si li nga xam ne moom mooy naka la ñuy bindee ay articles ak ay règlement intérieur yoo xam ni dañu mën a see liggéey si at yi ñu nekk ak si at yi nga xam ne moom lañ jëm si biir salle bi bëri na ay mutuelles yu ñëw maanaam mutuelle de santé yi nekk si département de Kër Massar bi yëpp ñëw nañu ñu toog waxtaan ak sous-préfet yi xool naka lañ mën a bindee yooyu les articles yi nga xam ne ñun si lañ war a tënk pour liggéey bi mën a jaar yoon également ñi nga xam ne ñoo ñu fi war a fekk ñi ay jamono yi di ñëw si lañ ñuy tënk pour liggéey ndax lépp loo gis liggéey la rek bu ñu tënkul dara loo xam ne dañ ko bind dafay ñàkk solo mais li nga xam ne moo si gën a am solo mooy dañu nekk si aduna boo xam ni lépp loo xam ne dafay mbir bu ndaw dafa nekk di mën na disparaître à tout moment donc ñëpp ñoo xam ne ñoo bokk lu ñuy liggéey war nañ mën a fédérer autour d'une seule chose xàccandoo dóorandoo moo ñu fi indi et dañuy accueillir boobu nouvelle à bras ouverts parce que dafa nekk loo xam ni lu am solo la.